Maktoum Prod. yéen ñi aboné gul aboné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. waaw kon Serigne Moustapha li mu am dama ko waxoon ba passé mais yàlla ko ko defal inna fadla bi yadillah yuti man yasha waaw yàlla mooy tànn ki ko neex defal ko li ko neex waaw Serigne Moustapha moo neex yàlla tànn ko defal ko li ko neex waaw te yàlla nag amul kilifa waaw booy wër ku ñàkk kilifa jàppal yàlla bu mu la rëcc waaw ñàkk kilifa xas la si nit mais tagg la si yàlla ki ilifu ko waaw moo tax nag am na loo xam bu ko yàlla defalee nit yaa xayt bu fekkee dalaa nakari mais jëlal échelle nga yéeg fekk ji ko waaw boo ko mënul rek dama nga gase armel te xam ni dootoo noppalu te yàlla nag jaamam yi mu xool di leen defal wax dëgg yàlla bari na fa tabaarakallah bari na waaw mais am na loo xamante ni bañal ko nit ki dul ci génne parce que bu ko yàlla yéenee rek dootoo noppalu waaw bañal ko nit ki dul ci génne parce que bu ko yàlla yéenee rek dootoo noppalu waaw mais xool Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif mais bouleversement bi ko dal mais moo dal Serigne Moussa ba ñu bëri mënuñu comprendre lu bëri si moom mais parce que réservation bi ñu ko defal la wala déet mais am na koo xamante ni xanaa àdduna bu soof bii rek ñii dañuy jaar si yoon bu normal bi mais ñii nga gis ñu jaar si péage waaw gannaaw nit a mën loolu ndax yàlla mënul loolu xoolal bouleversement bi dal Seydina Cheikh moo tax du par hasard Seydina Cheikh ñëw si Serigne Moustapha ne ko révolutionnel ma sama tarixa te wax naa leen Seydina Cheikh mooy kan waaw wax nañ si tuuti boobu waaw ki taxaw ne ana al barzaqul maktum no aynan wa zahiran wa haqiqatu haazal kawni min duni miriyati waaw kooku boo ko wutalee moroom waaw mais day nax sa bopp waaw damay tàmm di wax nag ni sëriñ si ñëpp baax waaye mën nga wax sa sëriñ mbaa xam te doo xas sëriñu jàmbur waaw te nag anal barzaqul maktum mais ça signifie pas n'importe quelle chose waaw loolu Seydina Cheikh wax waaw parce que maam Cheikh moo ñu jàngal ni diggante 3e asamaan ak 4e asamaan am na benn barzak bu bokkut ak barzak bële boo xamante ni foo demee nee na ruux yi dem fa lañ leen di installé boo gisee Seydina Isa mais traversé gul deuxième asamaan c'est parce que du fa romb di dem si asamaan boo xam ne dee daf fa yegg mais nit dina toll si yàlla tamit foo xamante ne kenn lu ko weesu yegg si yàlla ñu tuddee ko barsaxul maktum mooy Serigne Cheikh Tidiane Chérif ñëw nekkat Serigne Cheikh Tidiane si al maktum bi deret boobu di daw si Serigne Cheikh Tidiane si al maktum mooy daw si Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha si deret bi doon daw si Serigne Cheikh Tidiane si al maktum ba tax muy wax ne turandoom dafa dem ba alxuraan jaxasoog deretam te moom mu doon turandoom deret boobu mooy daw Cheikh Sidi Mouhamadou Moustapha Sy moo tax bu firee alxuraan ñëpp dof satellite yëpp mu brouillé leen affolé toutes les statistiques mais kooku du propagande xaasa bi ruuxin minka la bi diayatin inna diayata bidatun wa zalamu waaw te nag yuuti lxikmata man yacha waaw wa man yuuta lxikmata nag faqad utiya cheyan kasira waaw xayran kasira waaw yàlla ni man may jël xikma jox ku ma neex waaw te ku ma ko jox rek beral naa la loxo waaw moo tax am na koo xam ne bu àddoo la muy wax doo ko fekk si téere waaw moo tax sama benn professeur bu ñuy wax grand fall dafa daan tàmm di ma ko wax ne ma il est temps de quitter
le monde des livres pour le grand livre du monde waaw parce que am na yoo xamante ni tolluwaay la waaw ba si coow li mu joor si gàmmu gi waaw Serigne Moussa dafa wax ne dafa gis yàlla sunu borom et puis mais nañu dem interroger li Seydina Ali bind karamallahu wajha waaw man balaga ilmuhu fi lxaqiqati almuhammadiyati 72 ilman falahu an yufassira kulla ayatin 72 tafsira waaw pour ñiy wër di wax ni Serigne Moussa dafay firi alxuraan à sa guise mais oui xamaloo ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mi nga xamante ni Serigne Moussa daf ko doon mais dem na ba ñaan yonent bi ne ko may ma bindal ma ijaaza boo xamante ni damay firi alxuraan bu ma neexee parce que si laa gën a yëg sama bopp waaw mais ni nga koy déggee mooy Seydina Cheikh moomu missionné Serigne Moustapha encore une fois nee na apta bi heure bu jot tatuufuuna baytallahi fi kulli saa chaque 1 heure de temps apta bi nekk ci àdduna bi ils sont obligés di dem wër Kaaba gi mu ne walakinna nii waaye man Cheikh baytun tatuufu bi himmati waaw mu ne Kaaba ngay ñëw di ma wër chaque 1 heure de temps moo non am na koo xamante ni moom moo fi bàyyi les réalités mais réalités yi bàyyiwuñu ko fi waaw am na koo xam ne moo fi bàyyi les réalités mais réalités yi pour bàyyiwuñu ko fi waaw te nag am na loo xam ne buñ ko expliqué nit sañ ko dégg sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ñu nettali al aslaakul jawhariya waaw al aslaakul jawhariya waaw mu ni coow lu ne andi na ko faas nag bi mu waxee wa allama aadama al asma waaw ñii ne musammayaati si la bokk ñii ne musammayaati bokk Cheikh ne leen musammayaati si la bokk et les contenants et les contenus waaw si la ñuy expliquer ñetti làmp ya te mu wax ni bii bu sonee Jibril mooy wuyu te malaaka yëpp di raf-rafi foog ni tey la yàlla di jël ay instruction yoo xamante ni lépp dana mab fekk ne boobu ay instruction la koy jox Jibril daw nee na bii bu yëngatoo di nga yëg ne am na ku muy waxal mais boobu ñu ngi ko réserver al arwaaxul anbiya ak arwaaxul aqtaabi yàlla di jël ku ko neex nag di wax ak moom mais foofu ngay sentir ni huis clos am na fa parce que yàlla xamuloo ni huis clos boobu Serigne Cheikh nee na Serigne Cheikh lay waxal lay jottalil bokk Serigne Cheikh nee na mais yàlla dina am huis clos ak ay nit di leen recevoir te Jibril xataa Jibril du xam kan la mais kooku dafa dugg ci pouvoir discrétionnaire u yàlla moo tax Serigne Babacar Sy biñ ko laajee lan moo la gën a neex ci yàlla mu ne maa tayam sañ-sañam il ne rend compte à qui que ce soit waaw léegi nag li yàlla may nit waaw ñëw rek ni ko yàlla may ma loola wala nga may ma leneen ndax dina la ko may waaye sañ ngaa ñaan nag waaye bu ko ni xañ ko diw te jox ma ko waaw kooku moo dul mën a sotti mu ne nag ñetteelu lamp ba nag nee na benn yoon lañ gis ne déclenché wu na te mooy bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddoo si ngay yëg ni kenn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw kon sëñ Moussa li mu am Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif moo ñu ko jàngal te boo xoolee li Cheikh wax nga gis fi Serigne Moustapha jaar nga xam ni jaaru na mu am li mu am tey waaw Cheikh mel ni dañ ko laaj mais lu mel ni lii sëñ Moustapha am tey bu ko nit bëggee nu muy def mu ni munfaridin billahi xaama bi xubbihi fa laysa lahu unsun bi cheyin siwa rabbi waaw tafarrada fi dunya li taati rabbihi fa awrasahu ilma alkitaabi bila raybi waaw wa aasara xubban la fankachafat lahu
ajaibu asrarin sawaban ala alxubbi fa man kaana fi daawa almahabati salihan tajallat lahu al anwaaru min xayri ma xujubi. bu loolu amee nag fa yartaxu fi rawdi almaarifi daiman wa lazatuha ashqa min al akli wa shurbi. waaye doo fa yem tuqaatibuhu al aqwalu min kulli janibin fa yafhamu anhu bittamiri wa bilxalbi. boo yeggee foofu yukaashafu bil asraari min malakutiha fa utiya alayhi lfaydu min alami lgaybi. xam nga yonent si yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax yenn saa nit yegg fenn ñu naan xëy na day sangoo ay bayre déedéet ku mel ne yonent bi mucc na si sangu bayre. xam nga foofu si muccee wa rafa'naaka laka zikrak si la yonent si yàlla Muhammad muccee si sangu bayre. am na koo xamante ne li mu am encore une fois propagande may ko ko munfaridin billahi. waaw fan ngay jaar mu ni na la yàlla yitteel rek te ngay wéetal ko xaama bi xubbihi. waaw bu na yàlla rek nekk ci xol bi bu keneen di dugg ci xol bi it man yàlla naa tax. waaw fa laysa lahu ulfun bi shay'in siwa rabbi. waaw ñu ni cheikh fooy jaar mu ni tafarrada fi dunia. waaw mu ni bëgg àdduna bu mu la yitteel nag moo tax sëriñ Moustapha li mu mën mais ku ko def li nga ñàkk sa taalibe yëpp. mais gis malaaka mu gën a yomb gis sëriñ Moustapha. mais am na lu neex si bakkan te mooy di saafonteeg say taalibe. neex na xëy na si bakkan waaye est-ce que dëppoo nag li nga bëgg ëllëg ak déet. est-ce que c'est toll nag le prix à payer par rapport ak sa ambition fi mu toll ak sa mission fi mu toll. na ibi foofu benn parenthèse bëri na sëriñ si lu ñuy tudd Ummu Moussa mu jaral leen àdduna ak li ci biir mais gis nga Ummu Moussa ki ko yor dëgg dafa am màndarga xamuloo. ki yor Ummu Moussa bokk na si màndarga bi nga koy xamee du soxlaal kenn dara ñëpp a koy soxlaal te boo ko bëggee gis doo ko gaaw a gis. xaw ma kan waaye ñun Moussa si di sëñ Moussa soxlawul sunu dara te ñun ñëpp a ko soxlaal nag te koo ko bëgg a gis amul foo jaar te gis ko. lu dul mu yërëm njaboot gi ne xaaral ma génn waxtaan ak ñoom te yàlla tax aada taxul. booy wër sëñ Moussa foo koy seet. waaw ki nga xamante nag gis président de la république moo gën a yomb gis ko moo lay wër moo lay won ni c'est le président de la république. kon mu ni wéet googu noonu si la bokk. nga am noo def ak àdduna waxuñu la nga bako waaye nag li mënul ñàkk rek ci am. waaw dama wax ni lii sëriñ Moussa def yar ñoo xamante ni tegu leen bët teguñu ko bët. waaw moo tax bu génnee ne nga foog nit ñu nekkee ñun ñoo ko tey déedéet tey ñu ko cofeel la. waaw te cofeel ba yàlla moo tax parce que nit dina rëbb yàlla di ko ut si nitu yàlla ba dootu si am sago. te sëriñ Moustapha bu génne nit ñi di tomber en transe ngeen foog ni loolu c'est gratuit. sëriñ Moustapha bu génne ñëpp ñàkk sago nga foog ni c'est gratuit ñàkk ko yéenewul làkkatu si mbir néeg di seetaan YouTube buñ noppee mais kooku tamit waaw bu dee it am nañu ko mën waaw nañ def loolu ñëpp gis. kon cheikh ni wa asara xubballahi fankashafat lahu ajaibu asraari sawaban al xubbi. mu ne gis nga cofeel boobu noonu sëñ Moustapha si am si yàlla cofeel bi sëñ Moustapha si am si yàlla moo mujj rek ibbil ko paravent yépp yàlla nëbbatu ko dara. mais ni dañ ni ko waaw mais loolu war na am un prix cher à payer mu ne ah kay fa man kaana fi daawal mahabbati sadihan tajallat lahu anwaaru min xayri ma xujubi. waaw ki nga xamante ni cofeel gi muy woote si yàlla dëgg la yàlla natt ko ba xam ni dëgg la gannaaw ba ko yàlla tegee natt bu nekk nag parce que yàlla li nga bëgg dala koy xañ ba noppi.
loo bëgg yàlla laa bëgg mu xañ la boppam teg la nattu yi. sëñ Moussa kenn mësul dégg mu onk, kenn mësul dégg mu onk. waaw lu ko yàlla teg rek nangu na ko. bi ci des dama wax ni am na lu jafe te mooy respecter une certaine ligne de conduite. waxtaanam yépp jël leen ko ngeen déglu ko, amul benn bu ngeen ci déglu ne lii nii c'est en contradiction ak la mu waxoon fële, mënul nekk. kon ndekete bouleversement bi moo ko dal, bouleversement bi daloon Cheikh parce que am na koo xam ne boo ko doonee doonu léppam. Cheikh a xëy ni du fi ibtidaa il amr ila xadrati rabbani mundu ana yaafi wa ana xayru mashgulin bi xawaïdi nnaas. waaw dañ ma bëmax daf'atan waahidatan, benn bëmax ma yegg fa ma jëm. waaw mu mujj rek li tax man Serigne Moustapha Sy ma waxee ko noonu, su ma waxee lépp yëngatu, bu ma génnee lépp yëngatu, c'est parce que dafa donn anasiru arbaa. li tax sëñ Moustapha Sy bu waxee lépp yëngatu, bu génnee lépp yëngatu, c'est parce que bouleversement boobu dal Sidina Cheikh. waaw ba mu wax ko fa saarat awwali aaxiri wa aaxiri awwali wa zahiri batini wa batini zahiri wa baadi kulli wa kulli juz'i fa surtout ana huwa min xaysu ana la min xaysu huwa. waaw waaw law su'iltu an alfi mas'alatin min ahami masaili la ajabtu anha bi jawabin wahid. waaw mu ne buñ ma posé woon 1000 questions en même temps ma répondre si benn réponse ba satisfaire les 1000 questions. lan moo la may loolu? sirrul maktum. moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy moom rek kay wuyu almaktum si turandoo bi, waaye almaktum mooy kan? mooy ki mu boot, mooy Serigne Moustapha Sy, amul werante. moo tax am na foo xam ne boo fa yeggee si wàllu yàlla li mu wax ni fa yartaaxu fi rawdil maarif. waaw tu es tellement à l'aise Serigne Moustapha buy jàngale alquran, tu sens qu'il est dans son sujet. fa yartaaxu fi rawdil maarif daiman. waaw wala zatuha ashqa min al akli wa shurbi. waaw te nee na loolu dafa neex parce que moo dàq bépp xeetu naan bu ñu la jox, dàq bépp xeetu lekk bu ñu la jox. waaw si ngay dégg li Maam Borom Tuubaa jàngale woon si arkaanu wilayati. waaw arkaanu bayti tariqil xawmi arbaatun sum biha yu assasu bunyaanul wilayati. waaw mu daan ni sumtun wa juucun tawilun bahdu wa uzlatun min shuyuuxin bil ishaarati. Maam Borom Tuubaa moo ko wax. waaw nee na yii ñooy tee, yii ñooy ponk néegu wilaya. waaw ban si mu daan ni sumtun noppi. waaw Serigne Moussa de bu waxee day génn wax l'essentiel. waaw bala moo waxati ñëpp ñaq. waaw te bu génnee wax bàyyi la loo xam ne mën nga si cogiter pendant des années te doo si noppi. waaw Serigne Touba moo wax de. waaw Maam Borom Touba ku ñàkk ki ñaan la. waaw li lay won ni parloowul, mais mooy li mu wax ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moom Maam Borom Touba. waaw moo bind ne yaa raimal kamali fi saada min turuqil mashaaihi salasa tarixati limami ljili wa sanusi xaaidi tafdili summa abil abbas faxrul kummali man xukmuhu fi lqasdi xukmul awali. waaw moo ñàkk caaxaan Maam Borom Touba. waaw mu ni yaa raimal kamali fi saada. waaw mu ni yow mi ut mbaax di ut yiw bëgg ko la yóbbu si yàlla ne fi ñukk tarixam moom Maam Borom Touba jël ba su jàmbur. waaw mu ni min turuqil mashaa'ihi salaasa. waaw mu ni jàppal ñetti tarixa boo si jàpp di nga yegg si yàlla. ñu ni ko ban Mbàkke? mu ni tarixatul imaamil jiili, jëlal bu Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani dana la yeggale si yàlla. ak ban? mu ni wa sanusi xaaji tafdili, ak bu imam sanusi. mu daan ni summa la muy waaj a wax rëy na ak bil abbas faxrul kummali. waaw mu ni Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nag dafa bokkul si course bi. waaw xam nga di ngeen nekk di football temps xale potu meew ñu tegal la potu meew, mais kay teg potu meew ba foofu njëgu potu meew jaaxalu ko. waaw
mu ne bokkul ci course bi man xukmuhu fil qasdi xukmul awwali maanaam ba ñu siggee ne avant ne prêt dem ba naan parte pour daw pour jël ndam li dañoo siggi yem ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mu toog ci kaw table bi yore coupe ba ñu xam ne bokkul ci compétition bi waaw moo tax mag ñi waaw bu ñu toppee seen ginnaaw rek am yiw waaw parce que yàlla dimbali woon na leen ba ñu xàmmee ràññee fa tabarakallahu waaw kon li Maam Borom Tuubaa wax ci arkaanu bayti tariqil xawmi waaw mais moom la Serigne Moustapha di dunde te boo xoolee turandoom di Serigne Moustapha bi ñu ko tuddee tamit nii la meloon mais du ku bëgg a jot ci moom ñaata année la toog génnul buntu këram te turandoo dafa garaaw xam nga Cheikh Sidi Hadj Malick dafa toog ak Serigne Babacar Sy ñu toog ba mu yàgg benn picc romb Serigne Sidi Hadj Malick nga Serigne Babacar Sy xam nga picc mi kan la mënu ko déedéet mënu ko rombatee nga ŋaang bi mu rombatee mu ŋaang picc bi ñëw dugg ci gémmiñu Serigne Babacar Sy mënu ko dénk naa la Sidi Ahmed muy sëñ Moussa Sy Djamil mais sëñ Moussa Sy Djamil gëmewul woon Serigne Moussa lu tax mais c'est ça les bonnes questions qu'il faut se poser waaw xëy na nag fanatique laa si Serigne Moussa je le cache pas du tout waaye waxeewuma fanatisme waaw li may du wax yéen a ma gën a xam ni dëgg la waaw fa tabarakallahu kon mu ni boo yeggee ci niveau boobu te mooy niveau bi Serigne Moussa nekk waaw tuqaati buxul axwaalu min kulli janibin mu ni dootoo jàng ci livre yi dootoo jàng ci kaye yi mais ci yow la ñuy sukkandiku pour bind livre yi ak pour bind kaye yi waaw am na comme Moussa laaj fii ci États-Unis ni ma waaw yow su sëriñ bi ngay ndamu waaw ban téere la bind man ko dama nga xool waxtaan yi mu def waaw parce que foofu la jamono toll on est en 2020 mais imaginez ku mel ni Serigne Moustapha waroon génn téere ni dafay def kutubu tafasir yi di firi alquran mais bu firee alquran tey yàlla dëyaat ko leneen ci benn aaya bi ginnaaw suba yàlla dëyaat ko leneen ci benn aaya bi nu muy dafa téere yooyu daf leen fay bàyyi di ko mettre à jour déedéet technologie may na la muy waxtaan ngay déglu mais yam ci boo soxla rek nga jël mu servir la waaw kon boo tollee foofu nag message yi nga xamante ni xaal yaa ngi la koy jàngal fa yafhamu anhu bi damiri wa bil hal li ci gën a neex mooy sa xol moo koy décoder ak sa nature profonde waaw sa xol mooy décoder message yi boo firee alquran ñépp dem jàngiwaat alquran waaw lu tax cheikh ne yukashafu bil asrari min malakutiha waaw wala boog lu ci topp mu ne yukashafu al asrar min malakutiha yàlla moo lay wuññi lépp luy secret ca malakut nga toog fii xam lu xew foofu doon mais Cheikh Sidi Mouhamadul Moussa kan moo ñu nettali commentaire bi Serigne Cheikh doon def mais loolu kenn du ko doon def tam doon wax ni interview bi Serigne Cheikh doon def reportage bi Serigne Cheikh doon def moom moo ñu ko nettali waaw ba wax la ni man mi xam numéro de matriculation siège ñu toog mais kooku dina wax loolu nekk innocent mais kooku du sotti mu lu nekk waaw bu ko defee nag wax ji tàmbali bari waaw diw xam naa day sangoo bayre de déedéet Cheikh nee na fa utiya alayhi faydu min alamil ghaybi nee na gis ngeen nit mooy am fu mu toll ci yàlla mooy conditionné ruux yi conditionné xol yi ne leen ku bëgg dara ci man na topp kee moo tax yaakaar voir moustarchid yi ndeysaan bëccëgu gàmmu yenn saa yi nga xool xale yi ndaw yi ndeysaan énergie bi ñuy àndal da ngay xam ne lii jaaduwul yenn saa yi naaj bi ni muy tàngee da ngay xam ni jaaduwul nit di muñ lii waaye la tax nit toog de ko fa muñ kon lu tax li tax lan la
waaw man bu ko naree nekk fii tàkkoor bëgg ma solo rek ma taal ventilateur wala nga taal climatiseur mais fa ngay xaar sëñ Moustapha gisuloo fa climatiseur gisuloo fa ventilateur mais yaa ngi toog te fasciné wuloo dem te parewuloo kenn du détourner sa objectif parce que am na loo xamante ne propagande liggéeyu ko moo tax waaye utiya alayhi l faydu min aalamil ghaybi waaw moo tax sëñ Moussa bu disparaître 20 ans kenn gisu ko du tere du dindi un iota si cofeel bi ko Moussa si di sopp moo tax am na koo xam ne yow yaay wax ba dem ba ko fi waaye du fi jukk waaw am na yoo xam ne nag ku mën defal fa tabarakallahu ñëpp baax nañ de fa tabarakallahu waaw waaye li Serigne Cheikh di wax pataas moom a gën a ñaam bi mais ku ne sañ na ko mais ku ne am na ku la yàlla booleel ku nekk nag waar ba nga nekk góorgóorlu fa rek waaw bul xas kenn waaw Sëriñ Moustapha ñëpp la xormal waaw waxuma sax waxu tarix ñëpp la xormal waaw ñëpp la jox seen cër waaw dis gan ba pare toog nag noppi ak moom waaw bi ñu ne dañ ko dugal prison mais am na ñu ko doon gis ki ñu wax ne ma nga prison mais am na ñu ko doon gis te nee nañ ma nga prison waaw ki nga tëj prison muy doxi soxlaam kooku am na lu ko yàlla mën loo fa tabarakallahu kon nitu yàlla yi ñu def ndànk ak ñoom parce que xam yàlla moo gën a yomb xam nitu yàlla Serigne Moussa xam-xam bu ragal yàlla moo ko may li mu am waaw moo tax bu kenn foog ni rek dafay firi alxuraan juste Serigne Moustapha ëpp na di firi alxuraan juste pour faire plaisir à qui que ce soit du ko sax defal boppam du ko defal Serigne Cheikh bii waajur du ko defal Mame Babacar Sy bi maamam du ko defal Cheikh Sidi El Hadj Malick waaw moo tax mu gën a mën a collaborer ak ñoom donc boo gisee waxtaan bi maa ngi ko tuddee le CFA mystique Serigne Moustapha Sy le CFA mystique pendant ce temps dans un moment où par exemple mais nit ñi Sénégal lenn rek lañ bëgg muy CFA xaalis moo gën lu ñu am xaalis jaral na leen ñu fàtte nitu yàlla li ko yàlla defal mais en réalité CFA bi ñëpp soxla woon mooy Serigne Moustapha CFA ñu ngi koy bindee CFA donc Serigne Moustapha c'est un cheikh pour certains mooy sunu Serigne ñun daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidat c'est un frère pour d'autres parce que ñi mu bokkal mbokk yëpp ay frère am lañu ay frère am yu baax yu tedd tabarkalla c'est un ami pour benn section réservée parce que Serigne Moustapha mooy xaritu mag ñi moo tax fàtte gi ñu fàtte ci CFA mystique laa muy Serigne Moustapha moo tax ba léegi leen di rëcc parce que maa ngi dégg ñu ci CFA dañ koy yóbbu pour andi bi xaw ma ban bokk tey ñoo jàpp ci CFA mystique bi nga xamante ni mu ngi fi daa iman waaw moo tax li Xaadima Jaxate Ka la waxoon te foofu la ñu tolloon xawa sharaf al ilm min xaysu kashfuhu an il aamidaati al ujbi fi kulli maksadi waaw te jaadu na kan mooy bàyyam Seydi Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum lu mu wax fa ka annama ihtazatat bi ruuxika kulliha ayatuhu fadlan min arrahmani waaw mu ne ko yow Cheikh sama turandoo dafa mel ni sa jikko day meew alquran di café wala alquran di café sa jikko di meew ñu boole leen ñu jaxasoo moo tax tout à l'heure ma ni loolu ku mu dal il faut bouleversement bi dal Seydina Cheikh dal te loolu moo dal sëñ Moustapha mu jëlee ko ci deretu Serigne Cheikh mais am loo xam ne nag daf ko faggul boppam waaw mu dellu ci la Serigne Cheikh waxoon Serigne Babacar Sy waaw ne ko nag wa warista minni ma yaudu musajjalan li riwayatin wa dirayatin tasjila wa wariska fawqa alkulli ruuxa siyadatin abadta anha alxaakimu dalila waaw
ne ko nag am na loo xamante ne nag ko donn si man mais am na loo xamante ni nag yow yaay jaamu yàlla ba jur leer goo xamante ne dana mën a jënd njëkk ñu yàkkiwal la ko. moo tax sëñ Moussa doon ñu jàngal si ñiy fi wér di jawharatul kamal ak ñi nga xamante ni dem nañ ba dootuñ dem si boutique yorente pour juddu jawhara mais dañuy mujj soppaliku jawhara. waaw nga dégg ko si way wu rafet wa ma Habib si way Serigne Babacar Si waaw ne ko fa yàllaha min durrin yaluxu ala tibri waaw ne ko yéemu naa si wurus waaw waaye wurus ba mu toogee di jommal ñëpp ñu ni des na lu tax wurus ba dañ ko takkal ceenu jamaa waaw mu ni taar fa la mën a yem waaw mu ni taar fa la mën a yem fa tabarakallahu kon sëñ Moustapha li lay won encore une fois que ni xam-xam bi ragal na yàlla parce que xam-xam bu dee si yow rek la yem c'est pas la peine mais da nga koy mën a wàllaate moom la Seydina Cheikh wax moom it gannaaw ba ko bouleversement dalee is surtout kal misbaax waaw law shu'ilat minni jamiul masabix ma naqasa zalika min dawi shay waaw haza sirrul maktum waaw mu ni gis nga bu ñu jëloon mu ni boo man Seydina Cheikh du ma jeex waaw parce que mu ne boo jëlee yaa ngi koy xamee si boo jëlee sondeel nga taal benn sondeel yoraat yeneen 1000 sondeel yu fi nekk mais sondeel bi nga taal mën nga ko jël taal si yeneen 1000 sondeel yi te du tere muy tàkk du wàññi dara si tàkk-tàkkam dëgg la wala dëgg waaw kon Serigne Moustapha leer googu la ko yàlla defal ba mu mën a taal li mu taal tey si ay kamfoore waaw taal li mu taal tey si ay ñoo xamante ni fu ñu àddoo rek ñëpp xam ne ñii source la ñu am ils ont une source waaw donc loolu noonu lu jar bàyyi xel la moo tax li bàyyam bu baax ba wax fa taxallaban fi ma tasha wa tasarrafat min aalami al arwaxi wal abdaan waaw bi mu wax turandoom waaw ne ko waaye bal nag wadi an hadihi l ujura takarruman bayna rijali waaye wa amma bi tijaan yi na nga beral loxo tijaan yi waaye si rencontre boobu noonu turandoom doon ko waxee ni na nga beral loxo tijaan yi xam nga dañuy wax ni nga bëgg buur bëgg la moo ko gën si la Seydina Cheikh ñëw def ak Serigne Cheikh Tidiane si prison mais une semaine ba Serigne Cheikh di questionné ku ne ko yow ak ni nga ñàkkee jot yow ak sa yitte ni mu toll nga toog ak man une semaine te daan ñëw rek dellu lu tax mu ne ko boobu mu ngi préparé nempanti daairatul mustarshidin wal mustarshidat bu delloo si daairatul mustarshidin wal mustarshidat yéen Cheikh Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam bi mu yegsi ak mission Iblis lépp lu mu mën def na ko pour empêcher mission daanaka xaw si jeexal kàttanam ñi ne déetuwaay ba mu demee mu mel ni kuy bëgg a jubilé Cheikh Sidi Ahmed Tijani Chérif ñëw Iblis yëg ni effort yi mu def fële kat ndekete mënoon na ko denc ba Cheikh ñëw mu jëlati effort am yëpp femme yëpp denc ko ñu dem ba yegg benn jamono boo xam ne nag jamono changé na te nit ñi buñ demee ba seen naanukaay ci seen teenu leer ya ñiis waaw fa man yatikum bi maa'in ma'iinin mooy kan waaw Seydi El Hadji Malick gàddu ci lu bëree bëri ak mayam ya fa tabarakallah waaw waaye mag ñi boole li ñu am yëpp responsabiliser ndaw bi leen rax te at ya tollul ne seeni at ñoom mag ñi mu Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha ñu dénk ko daayiratul mustarshidin wal mustarshidat muy alalu Serigne Babacar
Serigne Babacar Sy mi ko denc Serigne mi ko dénk Serigne Moustapha dégg ngeen maam Cheikh si gàmmu yi muy wax ni si tarbiya laa nekk de si tarbiya laa nekk de ngeen foog ni mag mu toll li man âge bi mu toll fa tabarakallah waaye yëg ni si tarbiya la nekk. kan mooy maam Cheikh xutbul fardul jaami fi zamani yi waaw yëg ni mu ngi si biir tarbiya fan si daairatul mustachidin wal mustachidat waaw kon la benn góor musoon a wax mu ne kon dana ngeen bàyyi xel Serigne Moustapha Sy waaw gis nga yenn yi ku ko defal sa baay bu doon sa baay du kenn fajar yàlla fay la waaw waxatuma nag fi nga xamante ni sa baay nekk xutbul fardul jaami waaw yii def ñëpp si kaw suuf waaw sa baay kontaan ci yow waaw ba ni Mustaf teral nga ma wala sagal ngeen ma waaw sagal nga ma yàlla na la yàlla sagal waaw sagal nga ma yàlla na la yàlla sagal mais kooku dafa am lu muy jur waaw fa tabarakallahu ba tax ndaw ñi ni ko Serigne Cheikh jàngale de 68 à 78 waaw mu ni jeunes yi lañ ko joxoon mais il s'est passé tellement de choses yoo xamante ni ay tellement de c'est ay manifestation yu fi xew yoo xamante ni ay yëngu-yëngu fu nekk si àdduna bi Serigne Cheikh ne 10 ans de révolte ëpp na kon nañu dabaatal Serigne Moustapha naka la dégg message bi ne dootul xaar waaw commencer sur le champ waaw dem Ndakaaru stratégie yamu à entreprendre dem directement fa nga xamante ni ñi ñuy njortu ni ñoo ëpp xam-xam si dëkk bi fa la ñuy génnee mu dem fa dem université waaye dajeem ya bu ñëwee jël chaîne à musique am woo jeunes yi parce que boobu musique la ñu gëm il a été un très bon stratège bu ñëwee taal tuuti ñu déglu mu wax leen ñaari baat ñetti baat ñu dem mais ñu dem ba petit à petit ñuy yëg ni kii lim ñuy andil moo ñu gënal musique bi ñu bàyyi ko donc bu ñëwoon rek daf leen force du sotti nit ki ngay sauver muy la pour nga dimbali ko il faut nga nangoo dugg si biir géej gi mais doo taxaw si tefes gi di ko tàllal la ko waaw loolu nag dégg jamono moo koy may nit waaw tabaxtahu wafqa zamani wa xukmihi waaye nag wa asamtahu bi inayatin wa damani waaw kon créer daayira sax mën na yomb waaye ñoŋal nga koy ñoŋal ak ay garanti nag boo moytul moo lay tëb tabaarakallah moo tax nga gis ne jamono dina ñëw tarixa taxaw boo xoolee tarixa Cheikh Sidi Ahmed Tijani waaw ñu jox la astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mu am programme istighfar nekk saabu bi waaye bi siixatil hayyul qayyum waaw mu mel ni dañ si boole eau de javel mu raxas tilim yi nga noppi mu jox la laa ilaha illallah muy kalimaat yi nga xamante ni ñooy dàq élément yi dàq yàlla di saxal tawxiid ci sa xol boo demee ba xol bi féex nag ñu doon la jox salaatu ala nabi mu soppali ku nekk leer ku la gis naw la waaw lam tara ahadan min rijalihi abadan illa wa simahu fi xusnin wa tasyin te Serigne Babacar Sy waaw léegi nga xool gàmmu course bi waaw fa tabarakallahu ak organisation ba fa nekk lépp loo gis boo xoolee zayiru organisation u gàmmu course bi moo lay wan baatin bi en réalité waaw boo xoolee zayiru organisation gàmmu course ba moo lay wan baatin ba fa nekk waaw buñ la wonoon dëj ya fa nekk waaw 24 heures avant Moustarchidi di dajaloo di ko defar si kenn nettali wu ma fa maa fa demal sama bopp waaw nga ñëw fa le matin 11h midi nga doxantuwaat fa boo rombee li ngay njëkk wax mooy lii ay nit defuñu ko tu as l'impression que dafa am leneen lu leen rax mais lii ay nit kese defuñu ko waaye yamu ci fekk boobu Serigne Moustapha à l'avance dem na xool fi prince yi di jëndee
seeni décoration mu jënd fa ay décoration yoo xamante ni avec des sommes faramineuses lu tax pour béggalee ko Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ndax Serigne Cheikh dafay am gan yoo xamante ni digne de son nom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina ko seet si ñu bëgg buñ fa ñëwee ñu gis effort yi nga xamante ni taalibe yi def nañ waaye avant gàmmu gi boo fa jaaroon boo duggee si biir course bi mais booy génn ay tëj kese moo lay topp waaye yàlla suñu borom si boppam bi mu bëggee créer doomu aadama laata moo créer doomu aadama créer na suuf mu ngi ko daggee si jant bi mu wàcc tàng lool mu bëgg a wàññi tàngoor bi mu saxal ay garab yu am dëj ci manque tàngoor bi moo tax ba si wàllu baatin yii le yenn saa ñu liggéey la wala ñu am lu ñu la def loo xamante ni sellul si wàllu mystique ñu bind lay aaya ne la boole ko dëju sump wala nangam pour mu manque li nekk si yow waaw fa tabarakallahu boo yegsee si course ba te am tuuti yëg-yëg waaw di nga sentir benn paix xam nga nit ñi dañuy jaawale souvent éblouissement ak épanouissement course bu boo fa demee li nga fa yëg mooy épanouissement c'est-à-dire pas yenn saa nga fekk leen si seen biir àll yi ñu jël as njëgënaay su tuuti nekk si benn mbaar suuf su rafet suñu lay waaw waaye jàmm jañ fay nekk nga yëg ni ñu ngi si épanouissement kan moo ko jaral sëñ Moustapha ni Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum kan mooy Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mooy xutbul fardul jaami fi zamanihi waaw kooku mënuloo ko liggéeyal lu toll noonu ba pare dafay yàlla di la seetaan waaw moo tax mag ñi wa tabarakallahu ñoo jël li ñu jël dénk ko Serigne Moustapha waaw mag ñi si boppam ñoo jël li ñuy jël yépp dénk ko Serigne Moustapha waaw kon nag l'espoir est permis waaw moo tax boo gisee Serigne Moustapha li ko topp nga xëy nag course ba tudd naa ko sànq ñu ne dañuy teeru Serigne Moustapha mais bu génnee ba tàllal benn loxo àdduna di bëgg a tukki bu génnee tàllal benn loxo àdduna di bëgg a tukki waaw loolu laa wax ni propagande mënu ko sangu ay bay rek génnewu la ci lu dul leer yàlla waaw propagande génnewu la si sangu bay rek génnewu la si lu dul leeru yàlla xaqat moo la koy may budul loolu doo si mos waaw fa tabarakallahu nga gis ñëpp yegg si waaw nit jóge fu ne si àdduna bi waaw yegg si waaw ndax Serigne Moustapha waaw kon nag ku mel noonu bu ñu ko yàlla séddee bu fekkee ne am nañu chance daañu def yitte bi war pour mën ko jëfandikoo bu fekkee ne amuñu chance nag li ñu nar a dal mooy li ma wax la fois passée te mooy toog ba sentir ni mu ngi échappé entre les doigts waaw sëñ Moustapha boo waxtaanee ak mag ñi ko miin ñu wax la ne daanaka diggante bi ñuy julli fajar ak 9h lay nelaw kon am na koo xamante ni li ñenn ji wax sax ne dañ ko sol xam-xam mook Serigne Cheikh mais si enfance am ndeysaan jëlee nañ ci Xalifa Mbay mu ne sëñ Moussa li la daan jaaxal mooy même bu ñuy joué polo nee na bu defee faux jeu moom mooy tiré boppam faux jeu c'est sérieux waaw kenn mësul gis loolu waaw bu defee faux jeu mooy tiré boppam faux jeu moo tax li daloon Serigne Babacar Sy moo ko dal waaw te Serigne Babacar Sy bi muy nekk xale ngay gis mu yónni morooma bi nga xam ne du seen moroom bi muy nekk xale ngay gis moroomam mi daf leen di yónni ñu koy doxal service moo lay woni du seen moroom waaye benn niveau de sérieux bi bu la ko yàlla séddee fekk nga nekk ndaw c'est parce que am na leneen lu ñu lay doyee waaw parce que al Moustarchidine mag ñi ñoo ko créé préparé ko seen bopp jël ko dénk ko Serigne Babacar Sy préparé ko dénk ko Cheikh Sidi Mouhamadul Moustapha
moo tax nag ma ne la magu tarixa bi amul kenn ku ci nekkul ponkal ñëpp ay ponkal lañ waaw ñoom ñëpp bu ñu d'accord ni nañ ko dénk Serigne Moustapha kon Serigne Moustapha kan la non c'est l'autre chose Serigne Moustapha si c'est l'autre chose amul définition moo tax fa tabarakallahu xam nga Serigne Moustapha dafa tudd ne yonent bi dafa am li ñuy tuddee compatibilité d'humeur ak alquran compatibilité d'humeur la yonent bi am ak alquran waaw ndaxte nee na alquran bañ ko ba ko yàlla bindee nee na yépp dañu ñëw fëx pour ñaan pour héberger alquran waaw alors que boobu yàlla nee na nag law anzalna haadha alquran ala jabalin la raaytuhu xaashiyan mutasaddihan min xashyatillah wa tilka lamsaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruun waaw mu ne bu ma ko wàccee woon si doj bi écrasé wu waaw li nga xam ne buñ ko wàccee si doj bu écrasé wu waaw buñ ko wàccee si dënnu nit mu placé wu fa c'est parce que lekku fa téye war nañ xalaat lan waaw te sëñ Moustapha nee naa leen jaadu na Alaji Ahmed Dem wax naa leen téere bi mu def Diyaa Nuurayn ba léegi moo jaaxal ñu bare tama wax si ne lépp lu ngeen si gis te d'accordu leen si maa ngi leen di ñaan bu leen ko dinga tëj leen te ngeen dem seen yoon waaw moo tax jaadu na tamit moom sëñ Moustapha mi ko doon bu waxee ba noppi am ñu jaaxle waaye boo jaaxle it waaw tëjee lekk te ñaan yàlla mu wan la li nga manqué woon ba tax moom loo dégg li sëñ Moustapha lan la waaw kon Serigne Moustapha si gàttal c'est l'ambassadeur extraordinaire par excellence de l'islam à tout point de vue waaw parce que sànq ñëw naa ak yéen si Xaadima Jaxate Kala waaw si ñetti sharaf yooyu noonu xawa sharafa al ilm xawa sharafa diin waaw xawa sharafa diin min xaysu tarihuhu tarihu damani al hashimi muayyadi waaw kon Cheikh andiwul juste tarixa mais dafa andi tarixa ak ay garantie donc ces mêmes garanties là moom la Serigne Moustapha fexe ba li ma doon tudd si wérdu bi léegi te yeggul te mooy programme bi ñu la defaral de telle sorte que programme bi ñu la defaral si tarixa bi buñ xëyee ni la lii yow taalibi Cheikh bi yaa ko liggéey mu jaaxal la mais même programme bi la sëñ Moustapha tegal si biir daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat waaw yaa ngi gis loolu xoolal par exemple lu mel ni côté action sociale parce que daayira bi ça va au-delà de li nit ñi fokk waaw Serigne Moustapha waaw xoolal xaru tabaski yi muy joxe waaw te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni azimu dahayakum fa innaha ala sirati matayakum na ngeen rëyal seen xaru tabaski parce que siraat bu ngeen koy jéggi si moom ngeen di yéeg pour jéggi siraat mais ñaata xaru tabaski la sëñ Moussa di joxe par at te bosam sax du ko gis waaw ne serait-ce que pour loolu mais bu koor jotee mu dundale ko xam-xam ak alquran si les universités du Ramadan mais kon Serigne Moussa bu ñëpp defee ni moom léegi Sénégal jàkk waaw te yorente bi ne julusu saatin fi majlisi ilmin xayru min ibadati sanna waaw nee na xam-xam jotaayu xam-xam nga toog fa benn waxtu nee na ëpp na yiw boo xamante ne di nga ko jéem a liggéey di ko monter pendant une année waaw sëñ Moussa invité ñëpp turux yëpp lay boole amul kenn ku muy bàyyi wax naa ko sànq ba si sans discrimination de tarixa ni de religion ñëpp lay woo ba pare jël ay njabootu boppam jox la ne leen déglu leen ko te boo fa demee xam nga loo fay fekk un respect maladif waaw
waaw un respect maladif waaw doone kenn noppi mais yar boobu noonu est-ce que yore sa yat naan noppi leen moo koy andi wala leneen la waaw kon nag yàlla si boppam moo ko séddaale njabootam waaw kon nag njaboot yi aussi d'un autre côté li ñu war mooy liñ naan ki tax nga gën koo warul woon nga mais kooku il faut nga boo bëggee continuer nekk nit il faut nga bàyyi ko xel waaw buñ la woowee Moustarchid ba nga dem fenn ñu jox la cër boo amul woon mais gersul te xam ni du yow waaw moo tax Serigne Moussa yenn say nit laaj ko ne voilà vraiment kenn du ko gis kenn mënu ko jege man ne am na koo xam te jege ko war a gis ko du sa farata xam nga luy sa farata nga jéem a topp joxoñam lim la joxoñ ci yàlla nga jéem ci tegu waaw di xool ndax dana la jëmee ci musiba wala si leer la jëm waaw parce que seen mbaax toll na noo xamante ni lu ñu am si yiw jox la boo leen jege ba mujj ga lay yiw ba lay jariñ nga mujj bàyyi ko mu dem waaw kon fa tabaarakallahu gis nga sëñ Moussa dañ koy ñaanal gannaaw ba ñu ñaanee lenn rek muy sax si nekk njabootam waaw sa maam góor gi Seeni Ndoy daan na wax ni dégg naa Serigne Cheikh mu nettali ko ne lenn rek la daan ñaan Seydil Hadji Malick muy Seydil Hadji Malick nangul ko taalibe waaw waaye ñun tamit Serigne Moussa lenn lañ koy ñaan muy mu nangul ñu sunu taalibe waaw bu ñu ko nangulee lu ñëwati baax waaw fa tabarakallahu waaw ni ko fa tabarakallahu sa maam góor gi Atumaan Njaay daan waxee it wax dëgg yàlla daan na wax ni keppaaru Sidil Hadji Malick amul lu mu fay def amul lu mu fay dindi lu dul topp joxoñam bëggul dara bëggul xool leneen ndax bu xoolee Sidil Hadji Malick rek suur waaw kon ñu nit loolu ñu dal ci Serigne Moustapha buñ ko xoolee rek suur parce que moom moo ñuy xool ñu suur kon nag pour terminer wax dëgg yàlla le Sénégal doit beaucoup à Serigne Moustapha Sy waaw le Sénégal doit beaucoup à Serigne Moustapha Sy waaw waxuma la nitu daara bi waaye ku respecté te bëgg Sénégal kenn bu gën a ko bëgg Sénégal waaw te yaa ngi koy xamee si bi ñuy nekk ndaw waaw muy bu 4 avril jotee mu organiser xale yi ñu def défilé te défilé ba à chaque fois moo daan gañ waaw nga gis ne kooku dafa fonk dëkkam waaw teel a xam lan mooy civisme teel a xam lan mooy patriotisme waaw comme ni nga xamante ni bàyyam bu tedd ba Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum le Sénégal lui doit aussi son rayonnement diplomatique waaw tey bu ñu demee bay dégg Sénégal rek dëkku su ndaw waaye ñëpp dégg Sénégal c'est parce que on le doit à Serigne Cheikh te tey Serigne Moustapha mu ngi yore le flambeau voilà donc Serigne Moustapha li mu soxla mais état amu ko waaw moo tax su demee ba jamono di nduroog un homme politique c'est parce que dafa bëgg a dimbali Sénégal mais li mu soxla yàlla boo ko am te yàlla jox na ko te yàlla na ko gën a dolli mais li Serigne Moustapha soxla état amu ko waaw donc ce serait vraiment à la limite stupide de penser que ni am na lu mu soxla lu état yor donc loolu mënul nekk waaw on lui doit beaucoup. Pourquoi? Parce que au moment où li gën a jafe si àdduna bi muy fii États-Unis muy Sénégal foo mënti dem dans le monde li gën jafe jag actuellement te jaaxal kilifa yëpp mooy yar te Serigne Moustapha mu ngi yar ñoo xam ne tegu leen bët bi xikmatin aw bi xaalin xaaza tarbiyatan waaw mais loolu moo gën jaaxal ñëpp te loolu tey moom lañ mag ñi teg si la xam mais nañu imaginer le pays sans daayratul moustarchidine wal moustarchidaat mais guddi àjjuma bu jotee nga gis leen ñu sol seet yu weex yooyu waaw fa tabaarakallahu
waaw waaw bu ñu toogee fu ñu mënti nekk doo dégg yamal mukk waaw fu ñu mënti nekk doo dégg yamal organisation discipline xam-xam kenn xamewu leen leneen waaw ku leen xamee leneen na yëkkati loxo kon kay ñun neex nañoo dëkk waaw le Sénégal doit beaucoup à Sëñ Moussa. Pourquoi? Parce que jamono bii ñu toll mais ñëpp waaru mais li jaaxal ñëpp Sëñ Moussa mu ngi si dimbali ñëpp waaw nit ku nekk sa bopp la jël na la fi mu toll te Sëñ Moussa yar na ay njabootam ba seen propre conscience la jëlu leen waaw te sa xel nag ku mu dàq nga am problème foo làkkatu waaw mais ñun Sëñ Moussa yar nañu si loolu waaw te yamul si nag ñi ñuy tuddee moustarchid di ñun ñi waaw parce que nee naa toog rek di wax di moustarchid la sax doy mais il faut ñuy cultiver suñu cofeel ak moom ak notre reconnaissance envers lui waaw xam nga mag mi waaru ba toog di wax ak boppam te amatul solution wala bokk mu xam ne rek yàlla moo fi nekk waaw te muru layali waaw bi nafsi wa mali waaw fa yaa xawmu mali an il mawti saali waaw ba si di romb rek waaw bi nafsi wa mali nekkewu ma leen lu dul dépensé sama alal fu ma neex ak sama bakkan lu ma laaj ma jox ko fa yaa qawmu mali an il mawti saali yéen sama nit est-ce que am na ku ma si mën a ñëw en secours waaw te mu wóor ma ni dee ngi ñëw war ma questionné ëllëg waaw nahaarin jidaalun wa laylin jidaalun wa xawli rijalun ala misli xaali malheureusement groupe yi may fréquenté yëpp tane wuñ ma parce que maag ñoom ñoo bokk problème waaw xataxtu la amri saati an umri waaw bi zeydin wa amri wa xiilin wa xaalin waaw mu ne sama temps yëpp nag maa ngi ko passé si wax rek lu sama yoon nekk lu sama yoon nekkul waaw te jamono ji loolu moo xew Sénégal waaw est-ce que ki am programme guddi àjjuma am programme xadara daayira kare yi di la xaar mais est-ce que kooku dina ko tal waaw moo tax Serigne Cheikh bi mu demee hôpital di seeti benn malade coow li bari fa lool waaw docteur bi tubaab la ne ko mais pourquoi il parle trop Serigne Cheikh ne ko mais parce qu'ils ne réfléchissent pas assez et quand on ne réfléchit pas assez dans une société contemporaine le silence qui autrefois était sacré wala boog la parole qui autrefois était sacrée devient banale waaw te Serigne Moussa nag nee na dans le silence et la solitude on n'entend pas l'essentiel mais loolu moo tëj ñëpp waaw yaa ngi dégg kon boog góor ga mujj rek nee na araxusma zanbi fa yashtaddu karbi walakin rabbi azimun nawali waaw xasida boobu Seydi Abdourahman As-Saghalibi moo ko bind waaw te maam Abdou daan tàmm di ko woy tabarkalla ndax lim tawxiide waaw Seydi El Hadji Malick ba mu fa tollee dafa ni fala budda min shakwa ila llahi kurbati waaw fama li xayrallahi jabiru kasrati waaw fala budda foog ma jàmbat nag waaw min shakwa looy jàmbat si góor gi mu ni kurbati samay njàkkar fama li xayrallahi jabiru kasrati waaw ndax amul kenn ku mën a jàngat samay dama ku dul yàlla kon boo ko wax xar hiya baabal xayri ma fëgg buntu keneen ya rabbi yow yàlla sunu borom lam yu fidd jëriñ waaw lisaaka sorof naa ndax wa baabika wijhat yi ndax xam gi ma xam ni fu ma jublu sama aaju du faju fu dul yow sa bunt waaw mu mel ni ku tàmbalee nag avec un ton assez fort waaye boobu wóolu gi mu wóolu yàlla moo tax waaye ma ngay delloo yàlla li mu moom waaw fa anta karimun fal karim ma ngay naxanteeg yàlla waaw man ittaja ila babihi yaman ala kulli nicmati fa yaa xayu yaa qayumu ya allahu rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati yéen ci yàlla Muhammad nag nekk bunt ko pour yegg si yow yàlla waaw te ma ñëw ànd ak assurance xam ni lu ma bëgg doo ma ko bañ
mais li góor gi wax ci xasida bi moom la Serigne Moustapha fexe ba mu rendre ko possible te doo ci sonn muy programme bi mu la tegal ci biir daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat korite yaa ngi nii bi mu passé yàggul tabaski yi la même chose mooy xew prison yi hôpitaux yi ñëpp ay njaboot Serigne Moustapha nekk fa di teral nit ñi fa nekk mais kooku ça va au-delà de l'humanisme, ça va au-delà de la politique mais loolu kenn xamul nu mu tudd amul beneen tudd budul mbaax amul beneen tur budul mbaax waaw bi si des mooy dafa lay daanelee sama kàddu la maam borom Tuuba waxoon si arkaanu baytin te lim ci nam mooy baytul wilayati mu ne ponk ya koy téye bokk na si bi si gën a jafe mooy sumtun te mooy noppi sëñ Moussa nag xanaa ñëpp d'accord nañu bu waxee balaa waxati suhrun uzlatun ak nangu sa bopp si nit ñi te loolu moo tardeel bakkan nangu sa bopp si nit ñi te loolu moo tardeel bakkan moo tëj ñépp nangu sa bopp si nit ñi ak sa guddi yi nga jox ko yàlla sunu borom waaw te loolu ñu sëñ Moussa ñëpp séeréel nañ ko waaw gis nga yooyu yëpp nag yàlla di ko terale mu xam li ko war te nekk ci waaw sëñ Moussa ku xam li ko war la waaw moo tax ki ñu ko sekkal moom sëñ Moussa si moom mi ñu ko sekkal ëllëg ba su penc la wax yow mal xiyam lu ko yàlla joxul daf ko amul waaw sëñ Moussa ëllëg lu ko yàlla joxul rek daf ko amul il a assez servi ce pays-là waaw dans tous les domaines c'est un mystique c'est un politique c'est un homme d'affaires waaw et ce qui vient boucler la boucle mooy c'est un homme de Dieu waaw c'est ay façon de faire am nga koy xamee waaw moo tax boo nekkee njabootam boo yàkkamtee rek doo ci génn waaw bu dee da ngay interpréter aussi ay façon de faire am mën nga ci bañ a génn parce que nee naa leen xam yàlla moo gën a yomb xam nitu yàlla waaw nitu yàlla bu mel ni sëñ Moustapha dina la protéger ba nga foog yi daf lay lor waaw kon nag fa tabarakallahu yal nañ ko yàlla fayal ci anniversaire am bii waaw ci anniversaire am bii yal nañ ko yàlla fayal waaw li sa maam góor gi seeni ndoo yi daan wax man de moom lay wax tabarakallah te mooy lim naan wax ni maam Seydi El Hadji Malick yàlla na ko nangul taalibeem waaye yàlla nañu sëñ Moussa nangul suñu taalibe waaw sa maam góor gi Atumaan Njaay lam naan wax Seydi El Hadji Malick waaw te mooy Seydi El Hadji Malick bu waxee ba noppi maam xamu ci defaraat xamu ci lijjanti waat xamu ci leneen lu dul jëfe topp baaraamam yàlla nañu yàlla may loo si Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy kon nag fa tabarakallahu il faut rendre à César lañ wax ce qui appartient à César waaw waaye César bii nag am na ful lay jël li mu moom waaw parce que kenn mënu ko woon jël ba di ko rendre fa tabarakallah kon nag sëñ Moussa yal na yàlla guddal fanam defal ko sutura teranga àdduna ak àllaaxira zaahiran wa baatinan waaw fa tabarakallah wóor na ma rek ni Serigne Babacar Sy Cheikh Seydi El Hadji Malick waaw Cheikh Hadji Omar al Fouti waaw Cheikh El Hadji Omar al Fouti waaw nga xam ne day nañu ne moom moo yor secret daayira bi ak sécurité bi waaw yéen Cheikh Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Sidi Ahmed Tijani Chérif kontaan nañu lool ci Cheikh Sidi Mouhamed Moustapha Sy waaw te yàlla nañ yàgg kontaan si moom wa ma zalika ala allahi bi aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Maktoum Prod. yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf